بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi dellu si waat nañu ak seen chaîne bu am solo bi ngeen yàgg ku topp ci ay émission yu am solo, waaye rawatina émission bi nga xamante ne bii mooy émission daara yi ñu tuddee ko jotaayu daara yi. seen mbokk Abdoul Aziz Thiam di ko présenté. lépp loo xamante ne bii ci wàllu daara la ñu waxoon leen ko fu daara nekk incha allahu rabbi dinañu góorgóorlu ba dem fa pour wan mbokk yi lan mooy taxawaayu alquran fii ci Sénégal nga xam ni bu am solo la. tabaarakallahu tey ñu ñëw fii ci daarul aytaam alxayriya bu Louga fa tabaarakallahu fekk fi sunu baay sunu kilifa sunu sëriñ alxaaji imam Mam Mayoro bu alxaaji Mam Abbas Sall mi ñëpp xam ci àdduna. waxoon nañ leen ko démb ci fa ñu demoon ni dëkk bi ku fi dugg yëg ni dëkku alquran la, dëkku sunna la, waaye dëkk la boo xamante ni bi dëkku xam-xam la. kon tabaarakallahu tey ñu ñëw fii ci daara ji di daarul aytaam fekk fi sunu baay comme ni ñu leen ko waxee. dañu koy bàyyi rek mun nuyoog ñi nga xamante ni bi ñooy topp émission bi di topp seen télé bu am solo bi di Shabiba TV. ñu bàyyi ko rek mu nuyoog mbokk yi incha allahu. salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. إن بك جريني سيطان نيلن دي نوي ci baatu السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. di am mbégte lool nag ci li ñu leen dalal fii ci Louga ci kër Sëriñ Abbas ci daaru aytaam bi ñu tuddee Ahmed Majid. di leen ñaanal rek di ñaan tamit li nga xam si moom ngeen fi bëgg a taataan yàlla na yàlla jàppal leen ba ngeen mën a am lépp. jërëjëf sëriñ bi ku dégg wax yooyu xam ni ay wax yu tedd la, wax yu sell yu jóge ci xol, waaye ñu am mbégte bu baax dalal ko ci émission bi. tey bu ñu amoon laaj bu ñuy njëkk laaj ci lu jëm ci wàllu daara ji, lan mooy sababu taxawal daara ji? waaw daara ji day ci kër Sëriñ Abbas moom radiyallahu anhu mooy daara rek ndax daara moo sos kër gi. waaw lépp lu noo mën a am itam bu doon am nañ foofu ca amuñu daara rek daanaka amuñu dara. bu daara xasee am itam lépp loo ñàkk rek de daara ji am na rek loolu lépp am na. fii nag daara aytaam bi la, orphelinat bi ay jirim nekk fi. jamiya bi sos ko nga xam ne soxna Xalima daf ci taxawaay bu am solo. li ko taxoon a jóg sax mooy nañ jàng alxuraan rek mokkal ko. loolu moom daanaka moo doon cosaanu orphelinat bi leneen bokku ci woon. waaye nag ñoo dem mujj xam ni jamono li mu laaj ba mënee mokkal alxuraan mën a jàngale sa njàng jamono. danañ ci mën a danañ essayé loolu rek. alhamdulilah rabbil alamin bi ñu yàlla dimbaleen ñu fexe ba loolu ñu sos ko am na ñu amagum ci ndam fi mu toll nii. alhamdulilah xale yi ñu ngi jàng ba mokkal alxuraan teewul ñu jàng français ngi jàng français ñu jàng arab di am ay diplôme comme ni ko ñëpp amee. waaw ñu bari jàng nañ fi ba def bac nekk université. xale yi fi nekk ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi ci yoon woowu. ci nag gàllankoorul dara ci suñu jàng alxuraan. kon li sosoon orphelinat bi mooy ñu jàng alxuraan loolu moo ko sosoon. kon sabab bi mooy rek xale yi ñu formé leen ban jàng alxuraan loolu moo doon cosaan li moom. waaw kon bi sos loolu lañ ci jublu woon daal. ndax soxna Xalima comme moom dafa jàppoon ne nan dajale fare fu ñu mokkalee alxuraan. jàpp woon ni sax danañ mën a boole alxuraan ak yeneen. waaye nag ak suñu programme ak suñu bëgg formé xale bi rek moo waral ñu boole ci yeneen jàng yi. alhamdulilah baal ñu gisagum nañ ci tamit ay résultats yoo xam ne résultats yu dal xel la daal ci li ñu bëgg. alhamdulilah kon mbokk yi yéen a ko dégg noonu
daara la joo xamante ni bii bokkut ak yeneen daara yi ñu tàmm gis ndax léeg-léeg di nga dem daara boo xamante ne bii taxfiis rek lañ fay def pour nga jàng taalim sax faw nga génn dem feneen waaye fii mi ngi boole jàng taxfiis mokkal waaye teewul xale bi mi ngi jàng lépp loo xamante ni bii war na koo jàng ci âge yi ñu toll. kon bu ñu doon laaj ñaata at la daarul aytaam amagum fii ñu toll. waaw daaru aytaam bi ñu ngi ko ubbi ci janvier 2001. nga xam si booba léegi fukki at ak juróom-ñeent la kon xaw na yàgg tuuti. dëgg la nag boo gisee toujours day fekk xale dañ fi dul fekkante. ak ñaareel ku dem ba am yenn at yi rek da ngay dellu ñeneen di ñëw moo tax toujours génération bi da nga fi fekk. ñi ci mag ñu dem. waaye nag programme bi ñu yor ñun xale bi daal bu fi nekkee incha allah dana jàng heure bu mu commencé jàng ba muy am bac. su amee bac sax lu tax ñu bàyyi ko mais dañuy continuer ak moom di ko continuer jàngam ba bu muy continuer. ba la fee génn tamit bëgg nañu mokkal alquran. macha allah waaye daal li nga xam si amagum na ko ci at mooy fukk ak juróom-ñeent 19 ans daal la amagum fii ci ay at. macha allah comme li ñu waxee rek du jàggee ni kii am na fi 19 ans. maanaam at mu jot rek am na ñuy dem. am na ñuy ñëw aussi nag. waa ñaari yëpp benn bu nekk am na ci. macha allah waaw loolu moo tax toujours boo ñëwee rek fekk fa xale yi ñëwaat fekk fa xale yi. fekk na ñu ngi fekkoon daaw ñoom ñoo fi nekkutul. waaw jeexal nañu ba dem ñeneen ñëw. macha allah loolu moo tax mais daal. kon fukki at ak juróom-ñeent du nekkul fukki fan ak juróom-ñeent kon lu yàgg la ñu nekk ci di taxawu ay xale di leen jàngal diine di leen yar ci alquran di leen tàggat ci loo xamante ne bi macha allah ñu gis fi yoo xamante ne bi léeg-léeg nga dem foo xamante ne bi dañuy wax ni daara lañ fay def waaye mu wuteeg lool la ñu fay gis léeg-léeg ci wàlluk njàng loolu nag la koy waral mooy wayjur dem bàyyi fi njaboot ga sàggane la seen wayjur yoroon waaye fii amu fi li ma gën a neex ci daara ji mooy njabootu Serigne Abbas ñoom ñoo ko yoral seen bopp di ko taxawul seen bopp bàyyiwuñ ko kenn li sunu benn mbokk di wax Oustaz Makhtar Sylla nip ab mudir maanaam jàngalekat warul rek am mat laa boo xamante ne bi chaque jour mu ñëw rek jaaxaan ca toog di xool ndax xale yi jàng nañu wala jànguñu moom yoonam nekku ci waaye loolu fekkuñu ko fii alhamdulilah fekk nañ sëriñu daara yi ci seen jëmmi bopp ñooy njabootu sëriñ Abbas ñoo yoral daara ji seen bopp di ko doxalal seen bopp kon tabarakallahu li ñuy mujjee ak sunu kàddu ak yow yaa imam mooy lan ngay wax ñi nga xamante ne bi bëgg nañu taxawal lu mel nii wala ñi ngi ci dox wala ñi ngi am lu mel nii loo xamante ne bi ñi ngi ci lan nga leen ban message nga leen di lancer ban message nga leen di jox. waaw xam lu mel ni sax la ci jublu xëy na daara nga ci jublu wala dara. waaw lu comme orphelinat bi. orphelinat waaw xam nga alquran moom ak diine ñoo ànd. waaw moom ci rawatina ci Sénégal gi. néew na nga dem kër goo xam ne si dañ naan këru diine la. ci fekk alxuraan moo ko sos. kon alxuraan mooy cosaanu lépp daal. ñi ci nekkit yàlla di leen dimbali daa fekk nag fu nekk la fa nekk maanaam doo am dara rek am ca ndam. keneen nekk ci amoo ca ndam nga ni kee dafa sàggan. waaw ndax ñëpp rek ñoo bokk bëgg-bëgg. li nga xam si moom la ñuy wax rek mooy ku ci nekk moom nga muñ rek. te yàlla tax laa def. ndax yàlla moom day nattu nit booy wootee ci yàlla dala nattu la tegloo ay coono yu bari waaye boo dëggoo rek ca la nga nekk rek da ngay jékki-jékki rek indil la loo xam ne si comme yàlla nattuwul du la jox lu mel noonu ba tax na daal muñ moo ci nekk ca yàlla tax ngay def yàlla tax ngay def ca tamit gis nañ ci jamono ñi wax dëgg yàlla ay résultats yoo xam ne résultats yu dal xel la. ci daara alxuraan yi. waaw gis nañ ci daal ndax léegi moo ko alxuraan bi mi ngi am noo xam ne si amee ko woon. njàngin mi di rafet lool daal wax dëgg yàlla. ñun ñu gisee daal daara alxuraan fi ñu toll nii. dañuy gis ni daal lu rafetlu la daal. xanaa kay bu amee lu ñu wax mooy ñi parents d'élèves la ñuy wax. waaw bëgg daal ñëpp nag kenn ku kuy ab julli rek. war ngaa góorgóorlu fexe ba sa doom jàng alxuraan. waaw ba sa doom jàng alxuraan ndax jàng moom léegi yomb na yombaay goo xam ne nit yi maanaam pas yomb jàng yomb maanaam foo jànge jafewul nam jafe woon bu yàgg. su ko defee ñoom ñoo war a def fexe ba dimbali daara yi nag. ndax dimbali kenn du ñëw rek ni gouvernement bi moo war a dimbali gouvernement bu ñëpp doo wax li que dañuy toog mujj waaye nag ñi yor daara ñoo war a dimbali daara ji. li ko jëkkee nag mooy ñi nga xam ne si ñooy parents d'élèves yi bañ cee xaar kenn. ndax école privée yi
daanaka lu ci bari élèves yee ko yor parents d'élèves yee ko yor ko defee loolu nag bu ko defee daara ji kenn ku nekk la ngay woote ci alxuraan jaral la ko mën nañ dem ba bu ku gouvernement bi dimbali alhamdulilah ba bu gouvernement dimbali nit ñi rek maanaam parents d'élèves yi ak ñi bëgg alxuraan ñoom bu ñu taxawee alxuraan rek alxuraan du solo sax ndimbal feneen ndax sunu mag ñi wax dëgg yàlla kenn ku ne sa daara la nga bëggoon a am nga ko ndax lan mooy booba xale yi ñu daan dimbali daara ji ak seen mbokk parents d'élèves ñu daan dimbali daara ji loolu nag kon di ñaax jullit ñëpp ku yàlla may wërsëg rek sa wërsëg googu nga fexe ba def ko ci daara ji waaw bañ a xaar nguur gi ak foo toll di tawat di jàmbat nguur gi defalunu kooku na la ca fekk rek waaw bu la ndax ku fekk ngay def dara daal ku la defal dana yomb te tamit boo sukkandikoo ci yàlla rek yàlla moom man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh kon yaay maam xam naa laaj bi ma ciy teg rek te yaakaar ni fa lañ koy tëjee nga mayaa la ñu it benn dars ci tuuti ci xam-xam rawatina ci wàllu alquran laaj bi mooy xale yi fii ñaata la ñuy fay. waaw fii xam nga moom fërinaa bi moom amul xale buy fay boobu amu fi moom waaw ñun xamuñu xale yi fi nekk yëpp kenn du fay dara xamuñu fay moom ndax li ñuy wax toujours rek ñun suñu liggéey xëy na continuité la ci liggéey Serigne Abbas waaw ndax boo seetee ci école bi ñu nekk muy école bi Serigne Abbas def xale yaa ngi fa jàng ba am bac te boo seetee ci Sénégal xale yi ëpp niveau ci école bi la nekk moom yaakaar naa loolu seede la ci xale yi ñu fi jàng ba kenn amu ci bac kenn musee fay dërëm fii tamit fa tabaarakallaahu xale yi amul dërëm bu ñuy fay au contraire et ñun sax ñooy fekk xale yi ñu dee dem vacances ñëpp ñoo nekk def ca xale yi fi nekk ñoom ñoo leen yor seen lépp nag seen dund seen njàng ñoo leen fayal seen njàng ñoo leen fayal seen faj amul dara daal loo xam ne si ne ko ci tamit lépp nag ci ndimbalal soxna Xalima ak taxawam yenn saa yi sax benn waaye ñëw indi fi ndimbalam ñu da ko jox xale yi waaye ci gën a bari sax bu accès rek dañ koy jox personnel bi rek leen ngeen féetewoo ko parents d'élèves yet du nanguwu ni kenn di fi joxe dara nag moom da leen ko wax carrément li leen jëkk a wax mooy képp koo xam si am nga fi doom daal bu fi indi dara waaw li ñuy def sax mooy ku fi ñëw ci am soxla sax ñu fexe ba sa soxla boobu ñu fajal la ko waaye daal loolu taam nguun ko sax waaw dañ leen ko wax li leen jëkk a wax daal mooy bu fi doomu kenn nekk nga fiy dugal dara waaw loolu moom mooy kii bi daal. mbokk yi loolu ñoo ko déggandoo ñun ñëpp loolu moom xam naa ni bu dee amaat na fii ci Sénégal kon gisaguñ ko. kenn ku nekk nag wa ma shahidna illa bi ma alimna daara joo fi dem tey di nga laaj inscription di nga laaj ñaata lay xale bi di fay par weer. tabaarakallahu ngir nga ciy mën a jafandu waaye bii moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy doog a gis. pour tegtal rek sa loolu barki démb rek dafa am ko fi indi ceeb ak sukkar. boo xam ne daf koo jël waaye ba léegi àggagul ci wet dafa yem fee rek. man ki ma ko dégg ba ne ko daal yéen ñi nga xam si yéen ay góor ñi fi ne jël leen gi ngeen jëfandikoo ko rek. ndax wax dëgg yàlla xale li nekk fi ñoom seen lépp doy na daal. alhamdulilah yére doy na fi sëkk yoo xam ne fi ne dund bi li fi nekk doy na sëkk. xale yi seen fourniture yi jàng kenn ku nekk doy na sëkk dëgg yàlla daal li boobu soxla daal moom du ñu soxlawul kenn du ko wax waaye daal li nga xam ne si ci ndimbalal soxna Xalima ak ñi koy jàppale daal day fexe naan ba lépp loo xam ne si ñii soxla nañ ko moo xam dund la moo xam yëre la moo xam lu ñuy jàng la lépp ñu ngi koy faj lépp daal ñu ngi koy faj ndax itam waxuma sax mais ñeneen ñoo jóge feneen sax ñëw fii di wax seen soxla ñu leen koy fajal dajale xale yi ba fii di leen wax naan leen kuy fay ak yooyu ñoom ñi xamuñu ko sax xam leen ko waxee macha allah loolu ku ko dégg te mel ni man di nga yàkkamti andi fi sa doom ngir li ñu fi gis xam naa ne bu ngeen seetaanee xale yi ni ñu jàngee ak prestation yi ñu fi def di nga am yéene lool andi fi sa doom pour mu ñëw léegi ku fi bëggoon andi doomam. waaw léegi nag xëy na fii orphelinat il faut que tamit ñu gën a fàtte ko parce que daara fii daanaka duñ mën a wax ni daara la duñ mën a wax ni tamit ni internat la bu neexee ni daara bu ne wax ni internat la ndax fii dafa am xale yu ñu fiy jël xale yi nga xam si yàlla dafa dogal seen waajur wàññeeku ñu leen fiy jël taxawaayu waajur fii tamit du daara kër la ndax ku min yenn internat yi gis nañuy doxale gis ni bii wute naag yooyu ñuy doxale ñun li ñu ëpp solo mooy xale bu nekkee fii jàpp ni mi ngi ci biir kër papaam ndax liñ fi xale yi jam ñun mayu ñu leen ko saraxu ñu leen ko moomuñu ko di leen ko jox alal la joo xam si ci ay jaamu yàlla la jaar jëm si ci ñoom ñun ñu nekk benn lantonoor la boo xam ne da nga ñëw rek da nga ñëw àggale leen ko
loolu moo tax ñun amuñu ci ngëneel goo xam ne def nañ ko loolu moo tax ñu deful leen loo xam ne bu ëllëgee dañ leen koy fayeeku naan yoon defal li amu ci ndax ku leen ka leen ko defal di ñun dafay jaar nag am na fu mu jaar di jaar ba agsi ci ñoom buñ fi nekkul woon mu jaar ci yeneen loxo nga xam ne ñun yàlla dogal mu agsi ñuy sant yàlla ci loolu waaye loolu bu doon du woon tey ji ñoo fi nekk suñu dund xale yi aju seen dund aju ci déedéet dañ fee nekk ngir ñoom buñ fi nekkul woon it mbir mi dana ñëw jógee fa mu jógee alhamdulilah rabbil alamin ñi leen di jàppale fexe nañ ba wut benn waqf boo xam ne si lu ñëw ci waqf ba la jógee agsi fii nga xam ne ñoom ñeneen di jox sax bu ñu woon téye nañ seen loxo du tey mbir mi agsi kon ñun liñ fi nekk ay lantinoor la rek waaw du xaalis boo xam ne ñoo ko jël may leen ko lu loo xam ne da leen ko jël sarax leen ko waaye dañ koo yëg mu seen alal comme ni ngay amee sa doom muy yëg ni alal du ko bàyyam defal alal lu fi nekk seen alal la ñoom ñoo ko moom kenn saraxu leen ko kenn jaayu leen ko kenn lebalu leen ko kenn mayu leen ko àq la boo xam ne seen àq la alhamdulilah baal ñoom it ñu xam ko nag nga xam na ni àq bi seen àq la boo xam ne si du bor boo xam ne si dañ ci ëllëg ñoo la defal li fay bu amee lu ñu ci wax daal ay jaamu yàlla moo leen ko jox ñu agsi ñu ca boobu ñu waxit def nañ ko ba yàlla mën naa dogal mbir mën naa bañ a gaaw a jeex ndax ajootul ci ñoom seen dund ajuwul ñu ñi suñu dund nag waaw loolu daal lañ ci amoon ci macha allah rabbi kon lan nga ñuy waaw pour indi fi xale bet mooy li ñu war xam nga boo xasee ba tudd baatu orphelinat mooy ñi nga xam ne seen waajur dafa faatu nga taxawaay boobu su ko defee ñoom lépp ñoom buñ ko wootee nag xale yi lépp lu manqué su loolu matul rek ñu ñoo jël responsabilité seen côté dund bu manqué ñun lay jàllay laaj responsabilité seen côté njàng lu ca manqué ñoom xam nga alxuraan dafa ni bu leen lekk alalu jirim alal du xaalis alal li tubaab di wax droit la maanaam xale boo taxee ba jàngul yaa lekk alalam boo xasee ba yaruwul yaa lekk alalam boo xasee ba dundul yaa lekk alalam boo xasee ba soluwul wala say doom di soluwul loo xam ne sa doom am na rek nga woon ni ñi te loolu amoo ko rek yow jël nga seen àq maanaam baatu droit mooy gën a siiw ci alal kese kon ñii dañu am droit boo xam ne ci su leen ko joxul rek ñun ñoo jël seen droit boobu li ñuy ñaan yàlla may nu ban mën a sàmm alal joo xam ne dañ ko jël dañ ko jox moo tax ñoom fii bu ñu fi nekkee dañuy yëg fierté maanaam dañuy ñi ngi seen biir kër yëg ni fii kenn ëpp leen fi droit maanaam ñoom fii si leen fi am ci droit ñu ni amuñu ko fi ñoom dañ koy yëg waaw bu amee sax benn waay yenn saa yi benn waay ñu dama bëgg indi sama doom waaye xale bu fi am ñetti fan sax ci bokkoo ci ñoom sax da nga yëg diq da nga yëg xat boo xam ne si ci yow lay doon waaw da nga yëg xat bi ndax tamit fii kon di fi ne ñoom dañuy yëg ni ñu ngi seen biir kër waaw di kaf di ree di ñoom itam place daal neex ci ñoom waaw neex ci ñoom comme li ma waxoon ne fa ne suba du fii kenn du ko tëj kenn tëj fii benn bu xale yi ngoone mi ngi daal sa biir kër la ne moo tax ma ne boo ko tuddee internat doo ko weddi mais nag du internat comme ni nga xamee internat boo ko tuddee daara moom boo ne du daara moom daanaka wax nga yàq nga lépp ndax daara mooy fi ñu jàng alxuraan mais bu dee daara mooy ni ñu ko déggee ci mafhumul Sénégal yi fii du daara boo ko tuddee internat du internat mais kër la waaw kër ni daal kër lu remplacé kër la waaw lu remplacé kër jëli jàngalekat mu ñëw di fi jàngale si jàngalekat bet sequl ak xale yi daal ñun idaara bi la seqal digganteem ak ñoom moom it ñu koy contrôler am lu ñu bëgg ci moom parce que njàng mi dafa am lu ñu hëdëf bu ñu bëgg xale yi bala ñoo agsi ci niveau bi ci en français war na agsi niveau bi ci alxuraan suñ fa accès am nga li nga bëgg suñ fa agsi wul ñu xam ne yow mi en tant que jàngalekat ñëw ñu la pour beneen bi ci tegu tamit dañ koy wax toujours ñun xale bi lu ëpp solo mooy xale yi ñu fexe ba ñu yëg ñi mag ñàkk ñu dara waaw ñu yëg ni tey jii bu doon bàyyi sa yow am nga bàyyi bu doon yaay yow am nga yaay yëgoo ko yëg ko loolu dañ ciy profité te ci gërëmaale parce que wax naa ko sànq bi xoolal tey jii ñi fi jëkkoon a nekk tey jii alhamdulilah am na ñoo xam ne si yàlla dimbali leen ñi ngi góorgóorlu def dara waaye ñoom dañoo jël ñu def man mii bokk personnellement ñu ne kii daana kii suñu baay lu ñu waroon defal seen baay rek ñu koy def wax naa ko sànq bi ñuy tudd ci suba si xew day am dara ci kër gi ñoom ñoo naan mais lépp loo xam ne si fere la rek bàyyi ñu yoral la ko lépp lu doon defal seen baay xam nga loolu rek jaroon na tey jii ñu jëloon suñu xaalis investir ko ci ñoom ndax retour bi bu dikkee ñun la ñuy def waaw ñun la ñu jàpp googu ca nag loolu sax taxuñu woon ndax li ñu tëgg tëgg mooy tuyaaba yàlla rek ñu tax a jóg waaye yàlla nag bu lay fay da lay fay goo xam ne si doo da nga naan sax jëfuma ko woon waaw loolu moo tax ñun lañ def ci ñoom rek loolu di tuuti ci ñun dañ ciy sawar
bu sañoon xale yi njàng mu sax dana ci mais bu sañoon ñoom seen bopp dañuy yëg ni li naan izza dañuy yëg ni izza daal honneur bi xam ne daal ñoom vraiment ñu ngi ci honnêteté bu doy sëkk sonul kenn maanaam ñëwuñu kenn daal waaw ci benn côté ñun loolu bu amee rek doy loolu doy na sëkk loolu moo tax nag du ñu mën a recevoir ku bëgg déedéet fokk tamit xale bi ñu dem ba mujj ñu seet koo xam ne si wax dëgg yàlla tey waajuram nekk ñu ñëw taxaw waaye waajuram ci li leen wax ñun defuñu dara bu nu kenn fay lebaluñ leen kóot ku génn ba màgg boole beneen bit mooy ñun kenn joxuñu ay idée ñuy exploiter idée yooyu du naar ba du tubaab ba du lii du kenn ñun ñu am suñu xalaat bopp rek def ko beneen bi tamit ñoom comme wax nañ ko ñun ay sëriñ lan mais nag exploité wuñu loolu pour jël xale yi pour nekk suñuy taalibe déedéet dina ñëw rek defal leen former leen ba bu ëllëgee kenn ku ne da nga xam ne yow mii am nañu la taxaw ndax bari na ñoo xam ne si xëy na leen naqari mooy bin demee ba soxla ndimbal gis ñu ko leen dimbali démb rek am na ku may waxtaanal bokk na ci li ma wax man daal bi ma soxlaan ndimbal kenn dimbaliwu ma démb wax na ko ñun loolu la ñu daw ci ñii rek waaw bu xasee ba am ci ñoom ànd ak ni amul benn bor boo xam ne mi ngi ci ñoom ñu war ñu ko defar ndax dañ fay ñëw rek jël ay nit ñu fay liggéey ñu ngi genre fonctionnaire la ñu doon rek ñu koo fi gis muy fonctionnaire moo tax ma leen koy wax bu ne man leen fii kenn rek mooy fi mën la ñàkk mooy xale yi mais ku dul xale rek mën nga fee ñàkk waaw ku dul xale rek mën nga fee ñàkk moo tax tey bu xale yi ni woon buñ gere woon daal ni dañuy dem rek musiba am ni kon dañuy tëj kii bi moo tax alhamdulilah benn xale yi bëgg nañ place bi daal waaw bëgg nañ place bi foo leen fekk daal ñoom seen biir ñu nekk ay mbokk nag dañuy xaritoo nekk benn foo leen gis ñooy ànd foo leen gis seen école bee ñu nekk sax yenn saa yi ñu tawat bu kenn dee xeex rek ñëpp lay sot bu toll ñoom école ba ne jàngi ñëpp leen ragal ndax ku ci def nii rek xale bi mu xamul sax tooñ naam tooñul moom daal xam nga loolu yenn saa yi sax nga xule leen ci pour rek bañ ñu wax dara waaye bëree ba ca biir da ngay xam ne nag wax dëgg yàlla te daamul boobu loolu moo am ñu fi nekkoon it xale yi fi ne woon ba nga xam nekkutoon fi ñoom boo leen gisee ña nga nekk ba ay mbokk seen biir fu kenn am ñëpp nga fa lépp loolu tamit daanaka moo feeñ ci xale moo tax yenn saa ñu def jëfu gën a yoo xam ne si bu yenn saa école ba ñëw tawat ñi rek kee doon la xeex ak kee def nii soo defee nga yedd leen rek kanamu jàngalekat bi mais boo demee ba ci da ngay gis ni lam jur ci ñoom ci fraternité loolu moo ñu gën a lépp day tax naat kenn yebu leen nit waaw tax na kenn yebu leen nag kooku moom ñu ngi leen ci sant yàlla bu baax a baax ndax yooyu seen parents yi noonu lañ koy seedee nag waaw seen yaay yi bu ñu ñëwee fii kenn ku nekk da ngay am mbégte boo xam ne si wax dëgg yàlla nga xam ni ñoom la ñuy wax ñoo ko waroon a wax ñun mënuñoo àgg foofu mais yaakaar naa bu ngeen gisoon ñoom seen parents yi daal leen mën a wax xale yi taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ fi loolu daal ne man barakallahu fiik yaay moom kon mbokk yi mi ngi noonu ni ngeen ko déggee fa tabarakallahu noonu la fi amee waaye am na ay surprise yu bari yu fi am képp ku ci bëgg a xam lu leer rek ba fi ñëwee incha allahu rabbi di nga ci am lu gën a leer di nga xam ni fii ndimbali yàlla rek moo fi nekk yàlla na yàlla jàppale yàlla na yàlla taxawu bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam imam sa kàddu gu mujj. waaw li ñuy tëjee rek mooy di leen gërëm bu baax a baax ndax tamit sonn ngeen lool ci lépp pour tasaare islam rek seenu leen ci fay seen ndax la am na ñoo xam ne bu ku la defal lu mel ni da nga leen jox dara de woo leen mais yéen am seen coono ñëw ngir tasaare lépp nag lépp nag taxawaay boobu suñu rakk muy Mouhamed Abdou Fattah sama rakk la ñu bokk ndey ak baay wax dëgg yàlla di suñu xarit ci lii ba muy lu tuuti ba léegi lii lañ ko xamee moom damay wax ni Sëriñ Abbas moo ñu gën a xam yàlla moo ñu gën a bëgg yàlla moo ñu gën a xam yonent yi moo ñu gën a bëgg yonent yi moo ñu gën a bëgg Cheikh Tidiane moo ñu ko gën a xam ne mais nag gënuñoo bëgg sagam waaw boo de woon Sëriñ Abbas ak doom ku gën a bëgg sagu Sëriñ Abbas ñun doom yi nangu woon ko te loolu ku xam Fattah rek xam ko ci loolu Fattah boo ko xamoon tey jii rek ki la jëkk xamale mooy Sëriñ Abbas boo nangu la xam Sëriñ Abbas sax du la xam yooyu yoon xam ngeen ñi nekk ak moom xam ngeen ko ci loolu yenn saa sax ngeen tudde ko raciste waaye na mel nag ñëpp noonu lañ mel nag waaw ñëpp ku Sëriñ Abbas jur rek noonu nga mel loolu moo tax it bu ñu gisee lu mel nii kenn ko ci def da ngay jàpp ni ñëpp ko def loolu moo tax bu kenn defee ci ñoom rek da ngay jàpp ni yow mi yaa ko def ndax yaa waroon na def lii di yaa waroon na taxaw lii wala lii nga bëggoon tey gis ko doo ko defal loolu moo tax ñun duñ koy gën a yéenee liggéey bi ñaanal leen réussite yéen ñi nga xam ne yéen a koy jàppale wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm bu baax man waxuma sax ci télévision bi ak kii bi waaye ni ma gis ngeen koy doxalee ci njabootu Sëriñ Abbas gën leen a jàppaloo gën leen a boole ñu nekk benn gën leen nga xam ne foo dem rek
yu rafet ngeen ci wax ku ngeen gis ñoom rek jàppee ko doo xam ne si day mel na da ngeen ko xamoon bu yàgg loolu muy wax dëgg yàlla yéen ñi nekk ci kii bi ñëpp ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax waaw ñu ngeen ci kër gi de mais nag ñuy defar ngeen waxuñu sax télévision mais ci cas social ni rek gis nañ ci yu bari yoo xam ne si yéen ñi defar ngeen ko loolu nag da leen ciy gërëm bu baax a baax ndax itam mbir mën naa bañ a agsi fii kat waaye yenn saa yi ngeen def loo xam ne si bu la nekkoon tey jëmale ko ci seen boor daal ni mais nag lépp ngeen fexe ba canaliser ko comme ni ñu ko bëgg woon Sëñ Abbas yi dele ko ci mbiru Sëñ Abbas wax dëgg yàlla xam na ni yéen def ngeen sacrifice ngeen sacrifice boo xam ne si njaboot Sëñ Abbas yi yëpp ngeen ko defal ndax xam nañ tamit nii ngeen ñu defal ni am na ñeneen ñu leen soxla yéen du jaage la ngeen am jot rek ñëw amu leen fu ngeen jëm déedéet waaw ñun xam na la ko xëy na suñu mienteel des na waaye sëñ Malick mi xam naa ko moom wóor na ma ni bari na ñoo xam ne si tey jii man xaw ma sax ban faraax la am ba mën a def lii waaw ndax bi ñu ko soog a xam su boo ko laaj mu ni maa ngi place sàngam ñee nga may woo place sàngam fu nekk ñeen ko fay woo loolu lañ xam tamit ci juga mi place bu juga bëggoon dem tey bi toog dem fa fu neex yàq na waaye ñu bàyyi lépp nag ñëw ñu jàppale si suñu rakk muy Abdou Fatah kooku moom wax dëgg yàlla njaboot Sëñ Abbas yëpp lañ ko defal yow mi xëy na sax miintiwun waaye gis nañ la dégg nañ la ak yor caméra bi ak yëpp daal wax dëgg yàlla ca xaalis indiwu leen fi de ndax am na ñoo xam ne bi leen ko doon toppatoo tey ñu war leen a fay lan leen di fay ñun xam nañ loolu bu baax a baax kon def ngeen a ngi def mais li ngeen defi tamit njaboot Sëñ Abbas yëg nañ ko waaw njaboot Sëñ Abbas yëg nañ ko du man lu di leen ci gërëm rek di leen ñaanal télévision bi àgg fu ne ndax tamit njaboot Sëñ Abbas gi bitim réew yëpp ñi ngi naan ñi ngi seetaan télévision ñëpp yenn saa yi nga ñëw ngi kër gi mun kër gi seet lii seetaan naa ko ñu nekk Espagne ñu nekk Italie ñu nekk France ñu nekk États-Unis ñoom ñëpp ñi ngi leen di suivre ndax yéen xamu leen ci dara sax xëy na waaye ay nit a ngi wax nit a ngi leen di suivre yoo xam ne si yéen xamu leen ñu ngi suivre ay nit xam nañ leen yoo xam ne yéen xamu leen sax ci lépp rek ci fii la jaar loolu nag kon remerciement boobu il faut que ñu delloo leen ko ndax daal loolu lañ ci amoon ci alhamdulilah rabbil alamin jërë ngeen jëf mbokk yi kon ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu fekkeewaat yeneen i émission yoo xamante ne bi dina amati solo comme nii yi nga xamante ne bi ñoo fi jàll amee solo kon mbokk yi ñu ngi leen di dig daje insha allahu rabbi ci beneen numéro seen mbokk Abdoul Aziz Thiam wa axiru daawana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين